xam ngeen histoire femme noire bi ëpp xaalis ci àdduna bi. kooku moo ngi judd le 29 janvier 1954 mais ba muy judd fekk na parents wam yi nekkuñu woon ensemble. déjà sax papaam armée la nekkoon moom ba muy judd. mais yaayam mbindaan la doon liggéeyee. mais vu que ñoom dañoo pauvre woon ci la yaayam jëlee daal di koy jox maamam pour que mu yar ko. mais ci ay explication nee na ñoom dañoo pauvre woon tellement que bu daan dem école maamam da daan obligé di ko daggal ay saaku pomme de terre defal ko ay robe pour que mu mën koo sol dem jàngi. éducation bi nga xamante ni maamam jox na ko bokk na ci dem église di def prière à chaque fois. mais aussi maamam dafa sévère woon ci éducation parce que daan na ko dóor ay dóor yu metti. ba muy am 9 ans la ko benn cousin am daal di koy violé. mais ba muy am 10 ans ba 13 ans mu subir fa aussi 5 viols yoo xamante ni yépp ci membre de famille wam lañu. ba muy am 13 ans et demi mu jël décision ne day dem dëkk ak papaam. mais mu am 14 ans daal di ëmb. ba muy aussi mu am complication yu metti ba nga xamante ni dafa mujjee sax obligé ñàkk doom boobu noonu en parlant doomam boobu sax góor la woon. nee na papaam daal di koy xool ci lal hôpital bi daan ne ko xamal ni àdduna daf laa joxaat beneen seconde chance donc def ci li war. à l'âge de 16 ans mu gagné benn concours éloquence daal di gagné benn concours Miss ba pare décroché bourse am Chicago. à 19 ans mu nekk première femme noire animatrice au télé. à l'âge de 30 ans les gars mu gagné premier million de dollars am. ci campagne élection wu Obama yi aussi bokk na ci ñi nga xamante ni woon jàppale nañu Obama ba mu am voix yu bari. femme boobu noonu elle fait partie des femmes les plus influentes aux États-Unis. déjà émission wam rek c'est suivi par des millions d'Américains. et ins bii nii may wax yow fortune am c'est estimé à 2,6 milliards de dollars. di ko teg ci podiumu femme noire bi ëpp xaalis ci àdduna. les gars moom philosophie ba moo mës a nekk you can do and you can be. c'est-à-dire mën nga ko mën naa nekk te mën nga kaa def. moom nee na say blessure au passé daf la war a permettre pour que nga mën a tabax sa présent. mais waroo dund lu metti rek foo toog naan wii damaa dund lu metti lu metti loolu nga dund daf la war a servir pour sa futur. wax leen ma yéen seen avis en commentaire est-ce que xam ngeen ko bàyyi leen ma turam en commentaire te bu leen fàtte team janvier la bokk on est les best.